maa ngi nuyu mbokk yëpp di beral ngërëm riverain du port ci dalal bi ñu dalal ak waa marché Kermel ak waa plateau yëpp ci seen dalal bi nga xam ne moom la ñu dalal ak waxtaan wu am solo wi nga xam ne waxtaan nañ ko ak ñoom pour xam lan mooy seen jafe-jafe xam ngeen ne place bi ñu nekk te wër port bi seen maire Khalifa Sall am ab projet boo xam ne moom la yéene pour defaraat fii pour que dund bi fii ak ñi fiy liggéey boobu gën a baax loolu lu am solo la li ci des mooy dégg nañ bu baax a baax li nga xam ne moom ngeen waxante ak ñun wax ji benn la fépp Sénégal daanaka féppay métti ndax foo dem dañ la naan dund bi dafa cher kenn attanatu ko muy ceeb bi di suukar si di diwlin ji di gaz bi di courant bi di ndox mi yëpp a cher moo tax loolu moo jiitu ci li nga xam ne moom la sénégalais yi wax li ci des mooy mbirum xëy mi emploi surtout emploi xale yi ñu ci bari dañu ñëw di daan seen doole doon ay ambulant ñooñu itam ambulant yi seen jafe-jafe xam nañ ko waaye liy mbir bi mooy Abdoulaye Wade ci boppam dafay bloqué di yàq projet yi nga xam ne moom la maire de la ville amal pour ambulant yi waaye su ñëwaatee su neexee yàlla mbiru ambulant yi nañ leen utal place boo xam ne fa la ñuy nekk muy place bu fixe ñu moom ko di fa liggéey am fa place te kenn du leen fa jëlee liggéey xale yi itam nañ ci dugg bu baax a baax waaye loolu pour nga dugg ci foog ñu am qualification professionnelle mooy ñu am métier xam nga pour nga am liggéey pour nga am métier ñëpp mënuñu nekk ci bureau yi waaye mun nañu fexe ba ñëpp am luñ jàng métier ñu yombala leen ko suñu amee métier ut liggéey bi gën a yomb ñun bokkuñ ci ñi nga xam ne dañ naan suñu ñëwee dañ def ay junne wala million emploi kooku ku leen koy wax dafay wax lu ko neex li nga xam ne moo mun a am ñun loolu lañ leen di wax te loolu mooy fexe ba ngeen am métier fexe ba ngeen jàng bu baax li ci des mooy que mbir mi foog ñu fàttali ne Ablaye Wade amul droit ci ñetti mandat ñaari mandat la def léegi amatul droit ñetti mandat donc na retirer candidature boobu mooy indi jàmm ci Sénégal te soo jiitee réew fukki at ak ñaar def li nga mën mais yaa xayti nga dem def sa retraite dem noppaleku ji bàyyi ñi mun a yor réew mi ñu yor ko Sénégal avancé loolu moo tax ñu rafetlu bu baax a baax li nga xam ne fu ñu jaar ca suba ba léegi dafa mel ni population yi dañu yàkkamti woon a gis ñu ñuy encouragé bu baax nañu ñu ngi suñ gannaaw nañu nag liñ bugg daal mooy le 26 février yëf yi jaar ci yoon ñoom ñu ne seen rôle mooy dem voté ji li ci des nag ñi nga xam ne ñoo soxla doon jiite réew mi ñoo ko war a toppatoo pour ñu sécuriser vote yi beneen bi ci des maa ngi lancé appel aux forces de sécurité il faut que forces de sécurité yi xam ne ñoom ce sont des forces républicaines ñëpp lañ fi nekkal war a ñëw faral gouvernement bi les gouvernements passent les forces républicaines restent il faut que ces forces républicaines comprennent qu'elles sont au service de l'État au service de la nation au service de l'intérêt général Ablaye Wade ne doit pas les transformer en milices partisanes ce n'est pas acceptable et je leur lance un appel pour qu'elles s'en tiennent à leur mission
une mission républicaine. C'est ça qui est normal, c'est ça qui est acceptable, c'est ça que la position peut accepter. Une fois de plus, nous avons aussi la présence massive des jeunes. Ce sont les jeunes qui avaient amené Abdoulaye Wade aux affaires, aux responsabilités. Ce sont ces jeunes-là qui doivent s'opposer, qui doivent le pousser à retirer sa candidature, à aller à la retraite et à battre tout son... et à vaincre son système. Je crois que c'est ça le combat que nous devons mener ensemble et j'ai confiance en vous. Je suis persuadé qu'ensemble nous y arriverons. Vive la République, vive notre Sénégal. Merci. loxo yi ci kaw yéen ñi bëgg ngóor gi dem loxo yi ci kaw yéen ñi bëgg ngóor si dem loxo yi ci kaw yéen ñi bëgg pa bi dem doom ji dem soxna si ñëpp dem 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 ngóor gi na dem na dem ma dem ma dem doom ji na dem na dem ma dem ma dem dem ma dem dem ma dem na ñu dem ma dem ma dem ngóor gi na dem na dem ma dem ma dem doom ji na dem na dem ma dem ma dem dem ma dem dem ma dem na ñu dem ma dem ma dem baa bi doom ji soxna si réew mi doyal nañ si réew mi fépp ay metti bopp bi yaram bi tànk yi foo la dégg uy foo la dégg wuy foo la dégg wuy sama ndey wuy yaayooy borom kër yaa ngi jooy fonctionnaire ouvrier di jooy jeunesse bi jaaxle na am fi xëy doom bu góor la résultat trop de waaga résultat trop de caaga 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 ca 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 caaga doom ji na dem na dem ma dem ma dem doom ji na dem na dem ma dem ma dem dem ma dem dem ma dem na ñu dem ma dem ma dem doom ji na dem na dem ma dem ma dem doom ji na dem na dem ma dem ma dem dem ma dem dem ma dem na ñu dem ma dem ma dem na góor gi góo keneen ñëw wàllu askan bi wàññi ko li ñuy dund gi jox jeunesse bi xëy ñu dem liggéey ji defar seetal ak utu waajur yi jële fi doole crasse yi saxal démocratie mais junni député ministre junni sénateur ministre ku wax ñu jàpp ñu tëj police ñëwal la doole masse na kuréel baax sama kenn accident comment accéder au développement avec un gouvernement. Monsieur le maire. Ça va bien. Comment ça va? Ça va bien. Ça va bien. Comment ça va? Santé, alhamdulillah. La famille, la santé, Ça va, ça se maintient. Alhamdulillah. Ça va. Ah, très bien. Ça va, vous êtes sur le chemin d'âme. Oui, voilà. C'est bien ça. C'est bien ça. Nous sommes sur le chemin. Amin. Amin. Comme était dans le quartier, on a jugé indispensable. Comme un devoir de passer. Voilà, vous savez. Mais maa ngi di suivre. Waaw, jërëjëf. Je nekkoon nag duma tellement kii nag mais je suis à la télévision. Très bien. Voilà, très bien. Jërëjëf. Dëgg. Baax na si inchallah. Merci beaucoup. Je soutiens vraiment. Ah oui, très bien. Énormément. Très bien. Wait,